xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Alioune Sall di ministre de la communication de la télécommunication et des numériques le 25 avril bi ñu daal di génn dafa amaloon akub arrêté ministériel daal di jébbal kii di Aïssatou Diop Fall di akub journaliste bu kenn dut présenté akub notification daal di koy xamal que ne média en ligne bi nga xam ne moom lay daal di diriger amatul droit daal di diffuser benn programme am ci espace médiatique bi ndax média bi dañ ko daal di fichier comme non conforme ak code de la presse ci réewu Sénégal si li ni mel nag kookee di Aïssatou Diop Fall ginnaaw ba ndogal loolee wàcce woon daal di bàyyeekoo ci ministère de la communication dafa dugaloon akub recours ci biir cour suprême ngir ñu daal di neenal ndogal loolee nga xam ne ministre Alioune Sall moom moo ko jëloon daal di koy teg ci ndoddam si li ni mel nag waa cour suprême daal di nañuy génnee ndogal li daal di xamal kii di Alioune Sall que ne ndogal loolee mu daal di jël daal di koy teg ci ndodd kii di Aïssatou Diop Fall ndogal loolee yoonu réewu Sénégal mayu ko mu daal di koy teg ci ndoddam ndax yoonu réewu Sénégal benn kuréel rek lañ daal di may ci réewu Sénégal ngir mu daal di wax akum média mun naa diffuser signalam waaw wala déet te ñoom ne kuréel googee CNRA la waaye à part CNRA même ministre de la communication amul droit daal di amal li ni mel donc waa cour suprême daal di nañuy dàq ndogal li nga xam ne moom la Alioune Sall jëloon daal di koy teg ci ndoddu média wu Aïssatou Diop Fall bii di Public SN donc mun nañoo daal di wax que ne Aïssatou Diop Fall daal dinay am ndam ci kaw ministre bii di Alioune Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.